Info. Sport, santé, éducation sur la 107.0 alkuma FM. mi jot na fii ci studio alkuma FM asalaamaaleykum mbokk yi safoo déglu seen rajo alkuma dal leen ak jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi ñu wax leen li fi gën a fës. li gën a fës ci xibaar yi ginnaaw bi ñu doon amal démb célébration journée internationale bu douane fête ko fépp ci àdduna bi Tambacounda wane na ci boppam daal di organiser benn randonnée pédestre thème bi ñu ngi ko duppee ci li nga xamante ne mooy douane beneen douane bu bees tàkk fii ci Tambacounda. docteur Gadiaga ginnaaw bi ñu doon am ndaje foofu ca centre de formation bu santé yëkkati na ay kàddu wax ci critères yi nga xamante ne moom la ñuy xaar ci objectif vaccin bi ak ni ñuy utiliser moustiquaires yi ci réunion boobu nga xamante ne moo nekkoon réunion de coordination bootu nekk benn village bi nga xamante ne mu ngi toll juróom-ñetti kilomètres ak Tambacounda ñoom nag jamono ji wàllum courant nekk na lu leen soxal trop buñ sukkandikoo ci kàddu chef de village bu bootu di Moussa Fofana manifestation fële ca Gambie commissaire ba Mohamed Kanté jamono bii dañ koo teg loxo xibaaru tàggat yaram lañuy tëjee suñu édition dinañ ci ànd ak madame Keita Awo Ba mu faram fàcce leen ko mbokki ponk yaa ngoog bu ngeen taaxirloo ginnaaw bàkk bi ñu yaatal xibaar yi. ginnaaw bu ñu leen nuyoo yéen mi safoo déglu seen rajo alkuma bisimila leen ci xibaaru digg bëccëg bi niñ leen ko waxee démb lañ doon amal célébrer li nga xamante ne mooy journée internationale bu douane fépp ci àdduna bi région de Tamba da cee daal di wane boppam daal di organiser benn randonnée pédestre ci teewaayu autorité yi région bi ci boobu leen ndaje ba léegi moom maire bu commune Mambala Lo ak président conseil départemental Sina Sissoko ñoom nag yëkkati nañu ay kaddu daal di jaajëfal li nga xamante ne mooy région bi ci seen mobilisation waaye xamal ne tamit douane dafa nekk fierté bi nga xamante ne fierté nationale la ñu déglu reportage bi ci micro Simone Bampoki. ginnaaw buñ doon màggal bés bu rëy boobu di journée internationale de la douane ren nag dañoo daal di xool bés boobule fii ci biir Tambacounda te fas yéene organiser randonnée pédestre bi ngir gën a wane bés bi ci boobule ndaje nag woowoon nañu ndaw ñu bëre ak population Tambacounda ñi ñëw teew ci boobule bés waaye tamit ñi nga xamante ne ñoo di autorité yi nekk ñu toogal fii ci région bi te jiite ñu ñoom tamit desuñu ginnaaw ku ci mel ni adjoint au gouverneur monsieur Cheikh Ndiaye chargé des affaires administratives moom dafa rafetlu teewaayu surtout ndaw ñi te tamit ci tuuru population bi mi ngi gërëm te di sant waa douane ci seen initiative bu rafet boobulee directeur douane di monsieur Abdourahmane Dieye moom tamit ñëwoon na ci journée boobu te di rafetlu liggéey bi nga xamante ne population Tambacounda bi def na ko ak ñi nga xamante ne ñoo di amical bi moom nag mi ngi gërëm te sant képp ki nga xamante ne dugal na ci loxoom ngir bés boobu mën a réussir Mambala Lo di maire commune Tambacounda moom tamit teewoon na ci bés boobu te rafetlu ko tamit président conseil départemental di Sina Sissoko moom mi nga xamante ne tamit dugal na ci loxoom teewoon na ci bés boobu yëkkati na ay kaddu daal di wax tamit douane te doon li nga xamante ne fierté la ci suñu nation bi. La radio 107.0 alkuma FM. ñu koy jaajëfal moom Simone Bampoki ci boobu le reportage dañuy des ci xibaar yi ba léegi moom docteur Gadiaga ginnaaw bi ñu doon am ndaje foofu ca centre de formation bu santé moom dafa daal di ñëwaat ci critères yi nga xamante ne moom la ñu fas yéene amal ci objectif couverture vaccinale yi nga xamante ne moom la ñuy amal ak utilisation moustiquaire bi dinañ ci ñëwaat moom ci réunion de coordination bi nga xamante ne moom lañ doon amal foofu ñu déglu ko ci micro Isaga Diaw. waaw critères yi nga xam ne tey jii moom lañ tegoon pour primer ñi nga xam ne ñooy meilleurs infirmiers de poste mooy ñi nga xam ne dañoo dépassé seen i couverture en matière donc de vaccination maanaam ñu am de très bonnes performances ci xale yi mais également def le tout ba xale yi nga xam ne ñi ngi leen di ñàkk ñi ngi ñëw rendez-vous ba kenn duñ ko ñàkk de telle sorte que en fin d'année bépp xale boo xam ne commencé woon nañ ko ñàkk xale boobu donc jël l'ensemble de ces antigènes yi moom war a jël donc critères yooyu la ñu tegoon mais également beneen critère boo xam ne permettre woon nañ ñu départager
départager moom mooy lu ñuy wax dans la saisie des données ci plateforme bi nga xam ne moom la ñuy utiliser muy DHIS2 loolu tamit critère la bu ñu tegoon boo xam ne jàppale nañu bu ñu départager comme ni ngeen ko waxee nag ñu primé amu ci kenn koo xam ne jóge na ci commune Tambacounda c'est vrai c'est pas lié nag uniquement au prestataire donc il y a plusieurs facteurs yoo xam ne tey jii mën nañoo expliquer loolu parce que le prestataire yi nga xam ne mi ngi Tambacounda beaucoup d'efforts ñu ngi koy def mais peut-être il y a un autre aspect boo xam ne ñëpp war nañ ci liggéey pour que donc la santé s'améliore au niveau de la commune de Tambacounda aspect boobu mooy surtout le changement de comportement damay joxe exemple ci moustiquaire imprégné à longue durée d'action yoo xam ne tey jii service de santé yi def nañ effort ba ménage bi nga xam ne recensé nañ ko au niveau de la commune ménage boobu am moustiquaire mais si vous allez tey jii ngeen dem ci biir foyer ngeen dem ci yenn kër yoo xam ne malheureusement les moustiquaires sont là disponibles mais amul kenn ko ciy takk te loolu nag yaakaar naa ne c'est un renforcement de communication la ñu war a def de telle sorte que ñi nga xam ne utiliser wuñu donc ces moustiquaires donc puissent changer donc de comportement. La radio 107.0 Alkuma FM. ñu des ak yéen ci xibaar yi ba tey dañuy wàcc foofu ca Bootu nekk benn village bi nga xamante ne toll na ci juróom-ñetti kilomètres digganteem ak Tambacounda jamono ji lëndëm nekk na li leen sonnal bu ñu sukkandikoo ci monsieur Fofana di chef de village bu Bootu moom nag mi nga xam ne jamono bii li ñu mën a wax mooy Bootu courant ba doyu fa benn yoon ñu déglu Moussa Fofana chef de village bu Bootu ci micro Sokhna dandio. Bon dañu indoon waa ERA parce qu'on n'a rien compris. Il y a les poteaux. Indi nañ courant am na groupe. et parce que poteaux yëpp amoon nañu ampoule mais jékki-jékki rek un beau jour ñëw dindi ampoule yëpp li ma musul gis. Par la suite ma convoqué une réunion d'après l'explication de certains qu'il y a des fraudeurs, il y a des gens qui ont fraudé le courant. Mais où nous suñu boss tabax guñu d'abord taalaguñu bi ñu ko commencé benn yoon lañ koy essayer depuis lors ñu fay ko bi ñu ko fayee taalaguñu jékki-jékki rek un beau jour ñëw dindi ampoule yi bi ñu leen laajee ñu ne y a eu des fraudeurs mais fraudeurs yooyu ñii fraudé foofu la ñu war a dem. yow koo xam ne yow sa courant takkagul noo ko mën a frauder te waa ERA courant yi ñu fay yóbbu aussi doyul parce que bi ñu fa defee ba pare am na ñoo xam ne benn ampoule la ñu am 2 ampoules nee na ampoule yooyu sax boo ko taalee yéete des boo placé benn kii rajo wala portable pour charger mën na sax charger mën ngaa def 2 jours di nekk ci charge sans passe pas courant moo amul doole xam nga tur courant la ñu am mais amuñu courant daal en gros mots amuñu courant bootoo amagul courant parce que boo nee Sénélec ERA société yooyu on comprend plus ñoom ñoo xam seen diggante li fa ne bootoo pratiquement li ma wax en tant que chef de village bootoo amagul courant parce que éclairage public mooy indi sécurité nawet day lëndëm courant doo xam fi ngay jaar mais bu ñu na am ay poteau lumière baax na trop parce que je fais des tournées de temps en temps mais je vois souvent ay ampoules yi nekk ci les villages même bootu lu tax ñu dindi ampoules yi laa xamul ci pot on se pose la question ba tey. La radio 107.0 Alkuma FM. ñu jeexalee xibaar yi dem foofu ca Gambie ginnaaw bi nga doon xam ne ñu ngi doon amal benn jaamarloo diggante takk der yi ak citoyens yi nekk foofu commissaire bu police ba moom Mohamed Kanté ginnaaw bi mu wàccee jóge ci postam daal di dem seeti rakkam yooyu nga xamante ne ñoo amoon ay gaañu ci dimanche bi ci xeex boobu nga xamante ne moom lañ doon jàkkaarloo ak takk der yi ñetti nit ñàkk nañ ci seen bakken waaye ay gaañu yu bëri am nañ ci moom monsieur Kanté ginnaaw bu mu jógee ci postam foofu ca Brikama dem ca hôpital bu Kanifing dem seeti li nga xamante ne mooy ñaari rakkam yu ñu hospitalisé woon foofu ci boobule déplacement yoon da ko daal di teg loxo jamono ji ci yoon li nga xamante ne amul benn charge ñu des ci xibaar yi ba léegi moom njiitu réew Macky Sall dina dalal njëgañaaleem boobu turc ñu naan ko Recep Tayyip Erdogan dina ñëw teew fii ci Sénégal talaata suba gi bu ñu sukkandikoo ci communiqué bi nga xamante ne service bu présidence foofu daal nañ koo génnee moom président bu république turque dina ànd ak forte délégation bi nga xamante ne ay opérateur économique ñoo ko tënk mbokk yi li lañ fi amoon comme xibaar ñu dem ci xibaaru tàggat yaram. xibaaru tàggat yaram dañ ci ànd ak madame Keita Awa Ba madame Keita nuyu naa la. maa ngi lay fay ça va alhamdulilah. loo ñu indil xibaaru tàggat yaram. waaw ci tàggat yaram te dañuy dem rek ci football bi nga xam ne nekk na loo xam ne xale yu bëri te dañu ko bëgg ba tax muy leen di yàqal lu bëri ñu koy suivre bëgg ci def leen fële ca terrain Tonnerre bu Tambacounda dañu fa daal di fekk rek kii di Boubacar Ba mu ñuy wax ay ambition am ci football ñu déglu ko ci micro bi. football dafa nekk passion ci man ndax dafa yàgg ma koy pratiquer daanaka bi ma nekkee xale sax maa ngi koy def loolu ñëpp mën na seede fii boo xoolee fii ci quartier Gurel Jaaje ndax football dafa nekk loo xam ne dama ko yàgg rêvé pour doon ko football maa ngi ko doon boole ak sama jàng ndax maa ngi doon jàng daanaka jàng naa sa ba am bac demoon université mais dama gis ni bi may nekk université sama étude universitaire yi gis naa ni du ma mun a may ndax ma mën a
concentré wu ci football bi parce que bi ma nekk université sax du ma am jot boobu bi nga xam ne waroon naa ko am di entraîner normal di suivre football bi te jàng université logique bi ma àndal mënul ànd ak football bi moom dama cee séentu jouer dans le haut niveau jouer ca kaw jouer dans les grands championnats aussi rêve la boo xam ne bëgg naa un jour jouer même la Ligue des champions baa ngi ak yeneen championnat yu mag yi aussi Tamba fii boo xoolee du man kese sax mais bëri na ci ay jeunes yoo xam ne rêve bu ñu am football la te lan laa ci jéem a sandi si suñu autorités yi mooy ñu jàppale ñu ci football bi nañu rêve boobu noonu kon damay wax autorités yi ñu jàppale ñu ci parce que boo xoolee Tamba dafa nekk dëkk boo xam ne ci côté football ñun dañ cee xaw a arrière tuuti te am na fi ay jeunes talents. La radio 107.0 Alkuma FM. tiis bu métti dal ci kaw basket bi kii di Kobe Bryant di staru NBA bi dafa daal di ñàkk bakkanam rek ci accident hélicoptère mu àndoon ci ak benn doomam bu jigéen fële ci Californie. Sadio Mané nag bind na ko dernier message am di ko ñaanal rek suuf sedd ci kawam ñu dem ci résultat football match weekend bi dañ koy daal di dalee rek fii ci suñu réew Jaraaf bu Dakar nag dafa daal di daan Dakar ST ñaari poñ ci dara Tëngéej moom dafa daal di daan Njàmbur ci ñetti poñ ci ñaar Mbour ak Turekunda moom dañu daal di témboo rek ndam demul ndam dikkul Casa Sport naka noonu moom ak Génération Foot ndam demul ndam dikkul Gorée moom dafa daal di daan ñaari tali ci ñetti bi ci dara Saint Excellence ak Pikine moom ñoom Pikine dafa daal di bu ndam li rek ci benn poñ ci dara ñu dem ci France Montpellier moom dafa daal di daan Dijon rek ci ñaari poñ ci benn Strasbourg moom dafa daal di daan Monaco bu Keita Diao Baldé ci ñetti poñ ci benn Marseille ak Anzin ndam demul ndam dikkul Stade Brestois moom dafa daan rek Amiens AC ci ñaari poñ ci benn Saint-Étienne moom daan na Nice ci ñaari bal ci benn pour Ligue 1 française bi nag l'Olympique lyonnaise dafa daal di daan rek Toulouse ci ñetti poñ ci dara Nantes daan na Girondins Bordeaux ci benn bal ci dara Paris Saint-Germain moom dafa daal di rek daan ñi nga xam ne moom mënaguñ leenoon dóor ci seen dëkk ba léegi ci ñaari poñ ci dara loolu lañ leen indiloon ci xibaaru tàggat yaram bi soxna Dandio. cant ak ngërëm ñey na la madame Keita ci yooyu la xibaaru tàggat yaram mbokk yi ñu fàttali leen li gënoon a fës ci xibaar yi. gënoon a fës bopp xibaar yi Tambacounda ginnaaw bi ñu doon célébrer li nga xamante ne mooy journée internationale bu douane Tamba desul ginnaaw da cee daal di wane boppam daal di amal benn randonnée pédestre démb ñu duppee ko ci li nga xamante ne mooy douane bu bees tàkk fii ci Tambacounda docteur Gadiaga ginnaaw bi mu doon dajeek ay ñoñam foofu ca centre de formation bu santé yëkkati na ay kaddu wax ci critères yi nga xamante ne moom la ñu nar a dëkkmal ci vaccin yi waaye utilisation moustiquaire yi bootu nekk benn village bu nekk toll ci juróom-ñetti kilomètres diggante ak Tambacounda jamono ji lëndëm sonal na leen bu ñu sukkandikoo ci kàddu chef de village bi di monsieur Moussa Fofana manifestation foofu ca Gambie commissaire bi Mohamed Kanté yoon da koo daal di teg loxo xibaaru tàggat yaram lañ tëjee suñu édition àndoon nañ ci ak Maram Keita mu faram fàcce leen ko mbokk yi xibaar yaa ngoog lii lañ leen doon baaxee ci digg bëccëg bi ñu ngi leen di jaajëfal ci déglu bi ak kóolute bi ngeen am ci seen rajo Alkuma ki loon doon baaxee xibaar yi di seen mbokk Sokhna Dandio Madame Keita ñëwoon ci tàggat yaram ñu ànd ci wàllum xarale bi ak Ali Abdallah Diallo ñu ngi leen di jaajëfal di leen jox dig daje bu juróomi waxtu jotee ci ngoon. Thank you.